yow ku góor ki danga foone yaa ëpp sa jabar xel sa jabar raw na la yàgg na te defal attention bu baax dinaa la wax tey nag loo xamul ci ku jigéen nag mu ngi lay piéger chaque jour ngay daanu ci piège bi te xamoo ci dara di jooy di daanu di bërëngu ci suuf te xoolal day fen waat ci yàlla mën na sukk fi ñu ci seen tomboo papa wala yaay mën na fa sukk di waat te lépp ay fen la mën na di daanu crise moom ku jigéen ki mën na gaañ yaramam deret di génn te day fen mën na la wax ne nañu woo sëriñ mu ñëw te day fen te dinaa la wax boo bëggee réussir bul tombe ci ay piège-am nekkal góor gu dëgër te sa xol na baax partager leen vidéo yi te ngeen aimé vidéo yi ndax mu mën a tas fépp ndax suñu jigéen yépp mën a changer gis ngeen lii ay dollar la gis ngeen lii yépp ay dollar la gis ngeen lii ay franc CFA la gis ngeen yow mi yor page Facebook nag ak chaîne YouTube numéro baa ngi nii ci suuf mën nga jël numéro bi nga joxe sa page Facebook kii di Mofi Ben International mi ngi fii ci biir Sénégal boo joxee sa page Facebook nga mën a gañe xaalis weer wu ne Facebook ak YouTube weer wu ne nga gañe ci sa xaalis gis ngeen lii yépp may boroom gis ngeen ay dollar ak ay franc CFA man nag bu ma gisee lu baax damay daal di wax samay rakk ak samay mag jóg leen gaaw numéro baa ngi nii ci suuf jël leen ko te xam ngeen ma bu baax nag dëgg rek laay wax